bi mu waxee noonu ba noppi Yeesu jóge fa ak i taalibeem jàll xuru Sedron dugg cib tool. Yudaa mi ko naroon a wóor xamoon na it barab ba, ndaxte Yeesu daan na fa dem ak ay taalibeem. Yudaa daldi fa dem yóbbaale mbooloom xarekat ak ay alkaati yu ko sëriñ su mag sa ak farisiyen ya jox, ñu yor ay jum ak ay làmp ak it gànnaay. noonu Yeesu mi xamoon li ko waroon a dal lépp jub si leen ne leen, ku ngeen di seet? ñu ne ko, Yeesum Nasaret. Yeesu ne, man la. fekk Yudaa mi ko nara wóor ma nga ànd ak ñoom. bi leen Yeesu ne man la, ñu daldi dellu ginnaaw ba daanu. Yeesu laajaat leen ne, ku ngeen di seet? ñu ne ko, Yeesum Nasaret. mu ne leen, wax naa leen ne man la. bu fekkee ne nag man ngeen di seet, bàyyi leen ñii ma àndal ñu dem. noonu la baat boobu mu waxoon amee, baay, kenn sànkuwul ci ñi nga ma dénk. bi Yeesu waxee loolu ba noppi, Simon Piyeer bocci jaasi ji mu yoroon, daldi dóor surgaab sëriñ bu mag ba. nopp ndeyjooram dagg. surga boobu mi ngi tuddoon Malkus. waaye Yeesu ne Piyeer, roofal jaasi ji ci mbaram. ndax waruma naan kaasu naqar bi ma baay bi sédd? mbooloom xarekat ya ak seen kilifa ak alkaati yawut ya jàpp Yeesu daldi yeew, jëkk ko yóbbu ca Anaas, ndaxte Anaas mooy gorob Kayif mi doon sëriñ bu mag ba at mooma. Kayif moo digaloon yawut ya ne li gën moo di kenn rekk dee ngir mbooloo mi mucc. bi ñuy yóbbu Yeesu, Simon Piyeer ak keneen ca taalibe ya toppoon nañu ko. keneen kooku nag xamante na ak sëriñ bu mag ba, moo waral mu duggaaleeg Yeesu ca biir kër kilifa ga. waaye Piyeer moom des ca buntu kër ga. noonu taalibe boobu xamante woon ak sëriñ bu mag ba génn wax ak jigéen ja doon wattu buntu kër ga, fexe Piyeer dugg ci biir. mbindaan mi doon wattu bunt bi ne Piyeer, mbaa yow it bokkuloo ci taalibe waa ji? mu ne ko, déedéet, bokkuma ci. booba dafa seddoon ba surga ya ak alkaati ya booyal ab taal di ca jaaru. Piyeer itam taxaw di jaaru ak ñoom. sëriñ bu mag ba daldi laaj Yeesu ci lu jëm ci taalibeem yi ak ci njàngaleem mi. Yeesu tontu ko ni, ci mbooloo laa doon waxe, ca kër Yàlla ga ak ci ay jàngu fa yawut yépp di daje laa mas di jàngale. musuma wax dara di ko nëbb. lu tax nga may laaj? laajal ñi doon déglu li ma leen wax. ñoom xam nañu li ma doon wax. bi Yeesu waxee loolu, kenn ci alkaati yi nekkoon ci wetam daldi koy pes ne ko, ndax nii ngay tontoo sëriñ bu mag bi? Yeesu tontu ko ne, su ma waxee lu jaaduwul wone ko, waaye su ma waxee lu jub, lu tax nga may dóor? Anaas daldi koy yebal ca Kayif, sëriñ bu mag ba, ñu yeew ko ba tey. fekk na booba Simon Piyeer moom ma nga taxaw di jaaru rekk. ñu laaj ko ni, mbaa yow it bokkuloo ci taalibey waa ji? waaye Piyeer weddi ko ne, déedéet, bokkuma ci. kenn ca surgay sëriñ bu mag ba di mbokk ka Piyeer coroon noppam ne Piyeer, xanaa du yow laa gisoon ak moom ca tool ba? waaye Piyeer dellu weddi ko. noonu ginaar daldi sab. bi loolu wéyee, ñu jële Yeesu ca Kayif yóbbu ko ca kër boroom réew ma. ci waxtu njël la woon, waaye yawut ya yéeguñu ca taaxum kaw ma. dañoo bañoon a taq sobe ngir mën a lekk ca ñamu màggalu jéggi ba. looloo tax Pilaat boroom réew ma génn dajeek ñoom. mu laaj leen ni, lu ngeen di jiiñ waa ji? ñu tontu ko ne, bu deful woon lu bon duñu la ko jébbal si. Pilaat ne leen, jël leen ko yéen te àtte ko ci seen yoon. yawut yi ne ko, yoon mayu ñu àtte nit teg ko dee. noonu la kàddu Yeesu gi amee ci li mu misaaloon ni mu war a faatoo. ginnaaw loolu Pilaat duggaat ca taaxum kaw ma, woo Yeesu ne ko,
ndax yaa di buuru yawut yi? Yeesu tontu ko ne, ndax yaa ko xalaat wax ko am dañu la ko xelal ci man? Pilaat ne ko, mbaa xalaatoo ne man yawut laa? sa xeet ak sëriñ su mag si ñoo ma la jébbal. lan nga def? Yeesu tontu, sama kilifteef nekkul ci àddina. bu sama kilifteef nekkoon àddina, sama surga yi dinañu xeex ngir bañ ñu jébbal ma yawut yi, waaye sama kilifteef nekkul àddina. Pilaat ne ko, kon yow buur nga? Yeesu tontu ko, wax nga ko, buur laa. lii moo tax ma juddu ñëw àddina, ngir wax dëgg gi. ku bokk ci dëgg gi dina nangu li ma wax. Pilaat laaj ko ne, luy dëgg gi? bi mu waxee loolu ba noppi, Pilaat daldi génnaat jëm ca yawut ya ne leen, gisuma ci moom genn tooñ. seen aada laaj na ma bàyyi leen kenn saa su ñuy def màggalu bésu jéggi bi. xanaa ma bàyyi leen buuru yawut yi? noonu ñu daldi yuuxuwaat, déedéet, waxunu kii, barabaas lanu wax. fekk barabaas moomu taskatu réew la woon.